asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp ñu nekk ak nag suñu champion bi nga xam ne moo di Thiatou Bambey mu amoon na woon làmb fële ci arène nationale ñu ñëwoon nag def ak moom comme bés bi ñu bëggoon ko laaj nag nan la bëree bés bi Thiatou Bambey yaa ngi ànd ak Badar TV Thiatou Bambey nan nga waajalee bés bi. waaw dinaa ko mos a sant samay waaw sant sama nijaay yi ñoom ñu ko ñoom seet waaw seet nag laay gërëm quoi boobu mooy sama nijaay sama papa lañ quoi mën nga wax ci kaw baax am na gërëm waaw sama papa dem ba sama papa la ma man sama papa Ousmane nekk village ñu lay sonn ci man quoi waa di gërëm gars yi sonn nañ ci combat dara tey ba su gërëm la quoi ma gërëm gars yi ba pare waa di gërëm sama seet waaw mbay yàgg laa koy wóor waaw. waaw léegi ci combat bi def ne ñoom santaane maa demal ba Casamance waa ni gërëm Baye Sall. macha allah mu nekk am solo ñoom damaa war a gërëm maa ngi ba pare. loolu nañ ci ñëw waaw incha allah waaw naa ci émission bi quoi. ñoom ñu dool Seex sama rak waa Mbalka Ndiaye quoi di gërëm gars yi di la nuyu di la ñaanal yow. oui macha allah li ko gën a xam bëri bi nga bëri tey bëri bi nan la demee noonu loo waajal la wala. waaw combat bi nag dama ko préparé mais combat bi mu taxawee nag yow mais li ñuy naan pour mu ndaw préparé ba pare waaye ñun dañuy nekk ci suñu entraînement chaque jour man amu beneen àndandoo waaye ñi may toog ci boppam ak ñi nga xam ne ñoom lay fowandoo ñoom lay àndal waaw. waaye ñu gis ne da ngaa nëbbu gars yi lu bëri ndaxte tey moom dañoo gis ne da ngaa bëri bu leer nañ bu set wécc ndax xëy na ñu ngi doon xaar ci temps bi lan moo waral tey jii nga bàyyi temps bi ñëw ci li nga xam ne moo di bëri bi. waaw parce que mbër la bëri laay def waa gars yi ñëpp dañoo waxoon ne buy mënoo bëri boo bëri moom dangay ñàkk waa ndax mbër moo xam donc mën naa wax ne ñun ñooy dalante ci àll bi ñooy dalante adversaire moom ñooy dalante daal waaw kon instant bi kon bëri mënu maa jaay loolu man mën a bëri moom yi mën a bëri bëri gi mënu maa yegg ndax mbër la man dama ko fooy ma juddoo ba léegi laa doon bëgg waaw maa judd rek fekk ngeen mi ci biir kenn waaw bëri dama ko doon soxla jaay kon xam nga ne man bëri la. vraiment bu nekkee teew du am solo waaye bi nga daanee sa xel du ñàkk fu mu jëm sa xel jamono ji sa xel fan la dem. waaw man mbër laa rek maa ngi ci arène bi bu pare sama awaas boo ko jëlee ñu defaral de bagage affaire gi moom du ma laaj kenn fii boo laaj dañ koy may bés quoi waaw man daal mbër laa en tout cas maa ngi ci lamb bu ma lamb boole ma bu boole la. vraiment bu nekkee lu am solo comme ni nga ko waxee bu la lamb boole rek dem nga bëri ak moom waaye bi nga xamante ni vraiment dugg nga ci stade bi ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yow en même temps li nga xam ne mu nga bàyyi gannaaw rawat na ba Bawol lépp jóg maanaam lan nga sant ci bés bi. waa di sant yàlla bu baax. ndax fii kenn amul yàlla moo am doole. man amul doole man dëgg ma dara. xëy na yàlla moo ànd ak waa di ko ñaanal tamit moom muy bu amaatee combat bu dul waa boobu yàlla may ko laaj ndax vraiment ndaanaan la champion la waa du ma ko wax dara lu ñaaw waa ndax champion la waa mais li ma marqué li ma gën a marqué ci lamb ci mooy supporter xam nga ñu benn yoon bu dee bëccëg boo ko def mu naan caar defaluma leen dara waaw defal olof bu baax defaluma leen dara mais ñoo ma bëggal seen bopp ma leen di ñaanal nag yëpp ba yëg réussite total laa leen di ñaan xaw ma seen tey sama supporter waa Bawol di jëlee Bambey Ngoy Badar Seeseer Babacar Bari Ndala bàyyiwuma fenn waa di gërëm sama mag nag maa faat kooku sama doomaa lay wax barke alquran boobu man aw ma fayam kooku moo ma jël bëggal ma boppam nee na ma aw ma rak yow yaay sama xam nga loolu dafa daw yaram man bu may nekk benn moo ma doon jàppale saa ma doon ndeel bu ma tegee mbër tey yàlla maa faat la barke waa di ko ñaanal yow ba yëg ko waa beneen boo yow yi muy àndal abula kii Badou waa di gërëm sama booy sama mafia bi bi njool mooy mujjee alaaji ak beneen booy bi Bawol sañse waa kooku bii bëri la jënd bari sama Alxuraan Salim promoteur nag waaw bari Alxuraan bari xam nga damay dem ba koroon ma toog ak moom waxtaan ak moom ndax te borom baax la
bokkuñu nekk mais dañ may xamal ne man ragal la waaw loolu lépp moom la nangu. waaw loolu moom dañ koy gàddi de passage quoi ndax itam vraiment taxawaay bi rafet na donc comme ni ñu ko waxee rek ni moom amuñu lenn lu dul suñu champion képp koo xam ne yaa ngi jàppale suñu champion dafa mel ni ñu ngay jàppale kon nag c'est-à-dire ñu lay wax relation spéciale xam naa dañuy dugg si gars yi. après dañ may jël sama code su alors Mbaye Faye waaw dañ koy jël ci caméra bi ba ñëpp gis ko. waaw bàyyi gars yi day sonn ci man chaque jour. waaw dama koy gërëm rek. sama la quoi. amoo fayam. vraiment amoo fayam. waaw day sonn ci man bu ma ñëw entraînement sax daf may woo. waaw defal ma ko dara nag. waaw mais demandoo moo quoi. sama père la sama lépp la man bu ma tardé sax ba may door man nangu naa door yi may door ndax man maa soxla li mu yor man maa ko soxla kon xam-xam laa wut ci moom mais dama koy ñaanal yóbbu ba yëg waaw kii dama koy ñaanal pour dama bëgg a teg ci lam ji ba mën ko teral ndax day sonn. waaw ñu nekk ak coach Thiatou Bambey coach ñu ngi lay laaj na yow da nga waajal woon bés bi tey jii nii. waaw ñu gis ne sa mbir bi tey bii vraiment waajal ko ci côté xeex waajal ko ci côté bëri mais ban stratégie loolu dafa nekk loo xam ne yaa ko xelal wala. waaw ndax man li ma bëggoon sax moom li ma bëggoon sax ren na des ndax ndam moom ñoo ko amee baax na. te combat bi moom normalement dóorul daal doon xam nga damaa ñëw tegal bi ñu kenn kaa ñu dafa mën a bëri avant mu ñëw ñu tam bu ñu jëlee lu bëri il faut ñu indi ko lan lay liggéey tànk bi foore na ci ndax bu ñu jëlee tànk dafay foore te gars yi wax nañu ma avant muy ñëw ñu ne bu ko dugalee tànk bu baax ndax boo ji boo ko ma ne ko nag dama koy xañ bëri nga xeex ak moom xeex bi sax ci la mujj a liggéey yi saa ci démb ndax dama ko woo loo mën def na ko def ba démb sax liggéey ñoom ci xeex ma ne ko ci taabal bi ngay teg boo ko tegee rek saa bu jëlee sa biir bëri bi da koy bu mu jëlee pour bu ko arrêté mooy pour gauche bi pour dóor pour gauche bi bakkan bi nag xam nga foofu la perte bi di daa ne ko bu saabu biyee rek saa bu ngeen pointé ci kaw yaa ko gën a soo ko dóoree dootu xam ne lu liggéey di nga ko lu liggéey quoi naa ci la ko dóor boobu bu jëlee mu daal di mu dóoree mboq boo di suñu xam ci la mën a sàmm ci la sàmm xam macha allah su ko defee ñu ngi lay teg temps bi mais da ngay lu am solo comme ni ko waxee sa champion moom pare na ci xeex pare na ci bëre mu nekk na loo xam ne vraiment moom la ñuy seetlu ci bëre. waaw li may wax daal mooy comme ça moom gis nga laam moom dafa yomb moom boo ko defee dafa nga xam ne lu neex xam na lu naqari fi mu am na lu koy xaar lii wax mooy comme ça saa bu xëyee saa bu ginnaaw fi ne laam bi tëj na ñëw ñu jàng jóg xam moom bu bëri moom waxee am na loolu am na lu bëri bi waxee dégg la trop loolu bi nag da nga ko jàng saa boo ko jàngee ni ngay jàngee comme ça ni ngay jàngee day dugg ci sa bopp. defe naa ne fii mu toll moom defe naa amatul koy laaj daal. macha allah kon rek bu ko defee ñu gaaw a defante temps bi jël suñu sant bi wax dëgg nga xam ne vraiment. doo dem la bépp am rek gis nañu lépp loolu tam loolu mooy sax. champion lan nga waajale woon bés bi. bés bi moom metti woon na parce que boo ko bëggee nga dégg ñoo nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy ci yow. mais léegi lan mooy seen kanam. waaw li nekk suñu kanam bëri na. boo leen di laaj jamono ji. non ñun moom la ñu bu paree daal parce que tey ngeen pare. damay prof tey combat bi ñu ngi jëlee lu ma dégg mais su daan naa kenn waxal ko fa kii wala sax comme
nag nga déglu ko sa boobu macha allah comme ni ko waxee rek Bawol ñoo ko moom bu ko defee rek mbokk yi nga xam ne dañuy doon suivre Fadel TV rek temps bi moom mooy auto interview des fois bi dañuy naqare seetaan mais dañuy dem fekk champion rek Cheikh bi mun na la kon dina la kon yaa lay wax nga ci suñu champion bi sama sëñ na ngeen dundee bés bu tey jii. waaw maa ngi koy ñaanal ndax Thiatou moom borom baax gis nañ fi mu taxaw itam moom gëm leneen entraînement bëre moom lañ ko def yàlla koy def mu am ay ndani ndax ko laamu ci moom boo ñuy àndal bi ndax Thiatou ñoom moom la ñuy toog ku am ñu Thiatou la ñuy toog borom baax la ñu koy ñaanal jàmm yàlla defal ko ay ndani ndaw kontaan su ma. merci merci. bon frère da ngay wax ci bés bi. ok merci pour boo defee sama gars yi su leen wax tey dañu ñëwoon ci Thiatou Bambey pour def ko ki nga xam ne moo di interview. waaw li nekk ak loolu suñu sant yoo xam ne suñu bésu Thiatou Bambey lan ngeen parce que lan ngeen di teg ci kon nag ñu ñëw ci dernier mooy rek yan kàddu gi nga bëgg waaw di gërëm di gërëm borom jaay gis naa ñu taxaw te yéen a ci man day ko ci quoi lu ma soxla lu fanaan quoi la vraiment mo sel wa di gërëm sama bopp jaar fii sa wa sa jaar moom ma ak daaw ne so wa ci ñoom sin sa bu ñëw ñëpp daal ñëpp laay gërëm waaw waa de la forêt am ci nga sama doom waaw maa ngi koy ñaanal ñëpp jàmm waaw di la ñaanal Badar TV nag ñu yokk ko yëg ñu doon ay télé waaye yow kenn du yow waaw. kon nag gars yi merci asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne dañuy seetaan seen chaîne Fadel TV ñu ñëwoon nag vraiment suñu victoire bi nga xam ne moom la ñu am tey fële ci arène nationale ñu nekk ak suñu grand frère muy grand débat vraiment nekk ci dundaay Thiatou Bambey li ko doon bëggoon naa la ko war a nan ngeen waajale li nga xam ne moo di bés bi. comme li nga wax nag concernant combat boobu balaa dara damay sant escadron bi ak àndandoo mooy ñoom waa yëpp yomb yoon bu ma leen liggéey daal damay bu loolu passe comme man ma sa wax wa dëggandoo parce que neexu dëgg fajar ba léegi ñoom di déranger waa te vraiment ñu comprendre la philosophie ci biir bu ñu fa jógee tam remercier population Fadel di leen sant bu baax a baax di leen gërëm naan gis nañu jàppale yi ak ñaar yi benn exercice di objectif bi mooy si boo ñu jëlee drapeau Fadel yóbbu ko sori kon loolu moom lañ doon xeex ci fay di góor ba yàlla dimbali ñu ci baax jàppale ñu ba ñu am victoire bi nag dañëwuñ ko kenn du population Fadel waat ba pare ba di leen tàggal wax di leen xamal daal seen doom la ay
ñëpp jàpp nañ ne ci gars yi gën a jàpp parce que affaire yi métti na préparé combat kaar yi lépp jàpp mais nag ci biir loolu vraiment sant nañu gars yi baax a ñi teew sant nañ leen ñu ñëw sant nañ leen ñu amoon yéene ñëw teew gis nañ ne ñëpp ñëw na parce que Fadal bu kenn ñëwee rek pratiquement ñëw na kon vraiment ne leen sant naa leen bu baax waaw vraiment mu nekk lu am solo en même temps rek aussi message bu am solo comme ni nga ko waxee vraiment askan wi moom kenn amul seen rawatina bi nga xam ne saa su ne dañuy toog rek di naan waaye nag comme ni nga ko waxee ndam li moom ndamu lépp la ndam li moom ndamu lépp la kon vraiment ñu ngi jaajëfal ñëpp waaye xam naa ne ñu ngi ci waxtaan bi rek ndax ci bés bi ndax comme ni nga koy waxee rek sport la da ngay dem wuuti soit nga am soit nga ñàkk mais nag yàlla may ñu nga xam ne moom di victoire comme ni nga xam ne moom doon ñaan lan ngeen waajale woon bés bi. waaw préparation bi ñu waaye loolu moom nekk na parce que boo gisee tey am na lu ci jot a wax na jàll ci côté boobu mais comme li ma am ak bi wax nit ki day tax mu jëm ca kër ga daxal mu ñëw ci kër te ci ëllëg ci àll bi daxal mu ñëw ci kër donc li ñu moom nag buñ ko bàyyi ak lu mën a xew dañuy jàpp def ba mu ñëw ci loxo bu defar parce que bu baaxee baaxal na ci waaye tool yàlla nag dimbali nañu bu baax am na dégg-dégg boobu toog nañ si parce que affaire sport neexul man xam naa la ci donc combat bi nag ñëwoon nañ ko ak polémique waa ji mandal jël champion la boobu moo dégg mais ñun xam nañ produit bi ñëw xale la kenn ñu liggéey te man moom dafa am loo xam ne doo ma ko xëy na damay liggéey ba pare xëy na xawaat donc li mu opté bu nekkee si man daf koy appliquer à la lettre donc bu ñu woon ci ay entraînement wala mystique bi li ci war a dox loolu ñu ñaan ñu def amaa nag bi ñëwee am na étranger yëpp dañuy duñ ko tegal moo taw la ci seen tànk dégg nga bu jógee nga jàpp waaw boo gisee bu ñu demaat parce que xam naa ne moom mën na bëri war na doole ba daal donc vraiment loolu la ñu amoon rek combat bi yàlla jàppale ñu ko maa ngi ci nam waaw vraiment vraiment bu nekk nekk lu am solo comme ni ko waxee nit moom boo amee kilifa rek am nga lépp comme ni ñu ko waxee vraiment engagement boobu moom gis nañ ne bu la dégluwee rek moom dina ko am mais jamono ji ñu tam maanaam lan mooy li nga xam ne maanaam foofu ngeen ko mu nekk ak lan ngeen di xaar ci moom daal. waaw li muy xaar comme li ma la wax man sama objectif mën naa ko jëlee. mais frère waaye am nañ demande yow. condition bu dégg moo ko ne dafa ji mu bàyyi man moom yàlla dafa dogal moo mën a caabi mais quelque chose ak fépp fu la nekk bu dee yaa ngi lay déglu dans section boo xamante ne boo génnee ne saa yi moom wax li bu dee tase nga nit yàlla wala ñu dëkk nee nañ yëpp laa xool dama gën si di ko appliqué di ci des ñu mën ko dundee parce que xam nañ ci ne dépense yi nekk na yu mais gaaw bu ñu defee difficile donc moo ñëw bu ne dañ nañ ko ci mais objectif bi moo ñu dem ba atteindre par aussi c'est-à-dire yàlla jàpp ko tey si ñu dégg gars yi war parce que mën na ko xale la te am na capacité kon secret bi mooy entraîner lekk bi pour teel a te mu ngi koy wax man du ma nekkal si sax waaw c'est ça. waaw mbaa xam nañu que jamono jii nii vraiment yaakaaru Bawol la ndax it ku nekk xam nañu jamono jii nii Bawol soxla champion ñëpp xam nañu ko kon ñu teew moom it bu nekkee ci yoon bu mel nii maanaam lan mooy li nga xam ne maanaam yan kat ngeen di wax waa Bawol ndax ñu jaxase message yi xam ne financé askan Bawol. bon boobu boole li ñu leen di ñaan mooy ñëpp jàpp soo ñu doon dañu jàpp moom ñu def moom tamit dina ko doon xool ci gën a ndaw ba fekk wax foo gis dox ko ceeb du boole foo mën a ne man ñaar ak reste laa xam ci doomu aadama boobu amul man ma ko mën donc na ci boobu jàpp ñu boole mobiliser ñu xam ne seen doom la bu ñu ko defaree seen bopp lañ ko defal bu ñu ko defal seen bopp la ko defal kon nañ ci ñëpp jàpp ñun daal ñu ngi lancé alerte boobu ñëpp ñu fàttali boobu képp ku doon bool boobu nañ ci jàpp xeebuñ ci kenn xeebuñ ci benn kenn waaw ci gars yi def macha allah muy am solo bu nekkoon si affaire bi moom di ko nekk vraiment message bu ñu lancé itam am na solo comme su ko defee rek nit yëpp di waa bool xam ne amuñu leen gis ñu ay champion te comme ni ma koy waxee rek ndax tey jii jaay li nga xam ne mooy suñu image yooyu jaay na suñu nga xam ne mooy suñu image yooyu sax ku ne caatu Bambey di nga laaj fan la jëm ci Bambey di nga ne Bawol di nga ne Boy kon nag yii vraiment ñun suñu fierté la comme ni ko defee ñun yëpp ku gën a jàpp rek ku gën koo ñaanal yàlla def ba ñu am li nga xam ne moo di roi des arènes ndaxte lii kat suñu tiital rek suñu ndam la kon nag ñu ngi ciy ñaan ñëpp ku nekk rek foo mënti nekk rek ci côté boo mën rek
da koy def pour li nga xam ne mooy suñu ndam ndax tey jii dafa neex ñëpp am victoire te ñëpp ñoo si kon grand bi mu ngi lay ziar baax a baax dernier mot yi. waaw dernier mot bi mooy yow tamit ñu lay sant parce que non seulement gis nañ sa présence jàpp na si bu baax a baax gis nañ jàpp bi ñëw na bokk nañ ci li nga xam ne fréquence bi boobu bëri na trop te ñu ngi lay ñaanal yàlla tamit nga yokk ba yokk ba gën boobu parce que comme li ma waxee mooy bi seen booy la seen doom la seen débat la seen lépp vraiment koy sant la Fatal sant waa seen en général population Fatal bi yëpp waaw baa leen doon loolu yëpp ak waa Mbaye waaw nga Aliou Sylla daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bàyyi kenn duñu liggéey day waaw